sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkiin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki M-Media Group Nourou Darayni noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu Boroom subhanahu wa ta'ala defal nu jàmm yi àddina ak àllaxira di leen siyaar bu baax di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne moom lañu tàbbi di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doon weer wi nga xam ne moo jiitu ci atum jullit ñi ñu di ko tudde muharram te mu bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne ñoom lañu tudde ashhurul hurum di leen ci ndokkeel bu baax di ñaan nii ni ci dugge ci bismillahi rahmani rahim ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin gu ànd ak jaamu yàlla gu nungu ak jub ci bar Seexanal Xadim di leen dokkeel baax a baax di ñaan suñu defal na tawfiq zahiran wa batinan kon nu fa seeni dikkaat insha allahu taala ci sunu jataayu jigéen ñi sunu émission Zaadu Nisa mooy émission boo xam ne mooy yóbbulu soxna yi ñu koy amale fii ci ëttu M-Media Group Nourou Darayni mu mel ni jataay la boo xam ne jataay bi laayanti biir la ngir nen koy faral di waxee xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo ko wax ne addiinu nasiha diine laayanti biir la loolu moo tax ñu amal jataay bii nga xam ne ñoo ngi koy amee ci ëtt bii di ëttu M-Media Group Nourou Darayni di ci laayanti biir ak sunu bokki soxna yi waaye di ci laayanti biir ak sunu bokki jullit ñépp mu mel ni liñ ci faral di waxtaane mooy yenn dénkaane yu ñuy jële ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ni ko jële ci alquran karim wala ci mbindum mag ñu baax ñi rawat na Seexul Xadim di ko indi di ci soññante ak sunu bokki soxna yi ngir ñu gën a góorgóorlu waaye gën a farlu gën a sàmmoonte gën a jàppaat kenn ku ci nekk ki la suñu borom booleel mu nekk sa borom kër nga gën koo jàppaat gën a taxaw ci ay digalam waaye bàyyi ay teram ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax mu mel ni dafa mel ni jigéen bokk na ci li nga xam ne moom moo ko mën a may ngërëmal suñu borom subhanahu wa ta'ala suñu borom jox ko borom kër boo xam ne bu baax la boo xam ne borom diine la waaye mu fexey topp ci ay digalam bàyyi ay tereem su ko gërëmee rek suñu borom tabaaraka wa ta'ala gërëm ko comme ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa wax ne jigéen fu ko borom këram gërëmee suñu borom gërëm ko waaye bu ko xarabee suñu borom xarab ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax na ne bokk na ci mandargam gërëmal suñu borom ci jigéen wala ñu jële ko ci waxi Seexul Xadiim mu wax ne bokk na ci mandargaal ngërëmal suñu borom ci jigéen mooy borom këram gërëm ko loolu moo tax ñuy faral di indi ab soññe di ko jëmale ci sunu bokki soxna yi ñu gën a farlu ci kenn ku ci nekk kala suñu borom tabaaraka wa ta'ala booleel waaye itam góor ñi itam ñu gën a farlu ci yërëm jigéen ñi ndax dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo sàkku ci góor bin ko boolee ak jigéen dana wax ne góor mooy ki gën a mat jigéen ñu boole ko ak jigéen góor ga mu yërëm ko waaye mu dimbale ko ci xelam dimbale ko ci xolam dimbale ko ci kàttanam comme ni nga xamee ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ne comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ne
xaq yi mooy yi dox diggante ku góor ki ak ku jigéen ki nga xam ne ku góor ki àq la ci moom mooy mu dundal ko mooy mu dëkkal ko dëkkoo ko waaye dundal ko te it woddu ko loolu benn àq bu ci nekk rek àq la boo xam ne dafa bàyyi ko ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki te benn bu mu ci bàyyi ci ak tayeef wala ak doy di rek mën na ca am bëgg bugalum suñu borom subhanahu wa taala kon góor ak jigéen ñoom ñaar dañuy ànd di mottalente kenn ku ci nekk am na côté boo mën a féete sa morom boo xam ne mën nga caa am texe addina mën nga caa te am texe àllaaxira mu mel ne sunu jotaay yi passé noo ngi woon ci nettali boo xam ne benn waay bu suñu borom boole nag soxna su jàng soo xam ne soxna su doy waar la mu dikk ci saxaaba yi mu dikk ci lenn ci saxaabatul kiram di leen jàmbat soxnaam ñam ko nettali kenn ku ci nekk digg loo xam ne nettali ko loo xam ne déggoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ëpp tëkku boo xam ne jigéen ji nekk ak borom këram te sàmmontewut ak xaqi borom këram sàmmonteeg xaqi suñu borom ci borom kër bi ko suñu borom tabaaraka wa taala boole tëkku yi ca am tëkku yu diis mel ni foofu lan taxawoon ñoo ngi taxawoon ci hadis bi nga xam ne Zubayr ibn al-Awwam moo ko nettali wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga soxlawoo lor sa borom kër ba mu dem ba bangam tax mu fase la dul ni suñu borom tabaaraka wa taala dafa waral ci moom mbugalam ëllëg yawmal qiyaam ba léegi ku ñuy wax Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne la'ana Allahu al-musawwifaat yàlla rëbb way néegal ñi ñu wax ko yow ki yàlla yónni wama musawwifaat ñan ñooy néegal mu ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ak seen borom kër mu ittewoo leen ñooy néegal ba dem ba nelaw not ko ba mu far nelaw nee na ñooñee mooy almusawifaat jigéen ji nga xam ne dafa nekk borom këram ittewoo ko mu nekk ko di néegal ba far ku góor ka nelaw not ko ba mu nelaw nee na ko kay ñooñee ñooy almusawifaat ndax di yàlla rëbb leen waxaala aydan abu hurayrata radiyallahu anhu sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ay imra'atin nasarat fi wajhi zawjiha walam tadhak fa innaha la tara aljannata abada illa an tatuuba wa tarji'a wa yarda anha zawjuha abu hurayrata dafa wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga xool sa xarkanu borom kër te réewoo ne na kookee de na xam ne ëllëg yawmal qiyaam bëtam du tege ci aljana abadan li fekk dafa tuub mu deltuwaat ginnaaw ca loolee mu nekk bi maana jigéen ji nga xam ne fu mu xoole borom këram wala fu ko borom këram xoole ba séedi ba daje rek mu ñëggal kanamam kooku moom la wax ne amul jenn jigéen joo xam ne da nga melawoo noonu loolu ne ëllëg yawmal qiyaam suñu borom daf laa làq aljana sa bët du tegal ci aljana loolu ne da nga tuub ba génnaat ci loolee nga xam ne ci nga nekk ku ñuy wax Salmaan al-Farisi wax na ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga solo ba jëkk taarlu génn ci lu dul digalal sa borom kër lu dul ni dangay dem ci merum suñu borom subhanahu wa taala ba keroog ngay delsi amul jenn jigéen joo xam ne danga waaj ba jëkk solo génn bañ a tàggu sa borom kër lu dul ni jéego yi ngay dox ba yi ngay dikkaat yëpp yaa ngi koy jéggi di ko dox ci merum suñu borom tabaraka wa taala ba keroog ngay delsi xadis boobu Salmaanul Farisi moo ko nettali ku ñuy wax Bilaal ibnu Xumaamata wax na ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga julli wala nga woor ci lu dul ndigalal sa borom kër lu dul ni sa julli googee ak sa koor googee dafa nekk ci yow bàkkaar waaye nag la ci war na nekk ci aw yiw ñu jox ko sa borom kër amul jenn jigéen joo xam ne danga julli wala nga woor ci lu dul sa ndigalal sa borom kër lu dul ni sa julli googee ak sa koor ga bàkkaar lan la ci gàll la ci di aw yiw ñu jox ko sa borom kër
loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax ridwaanullah alayhi wala tarumu taatallahi bila taati zawjika attaqi zil ula bul sàkkoo topp yàlla mukk ci lu dul sàkkoo topp sa borom kër bi nga xam ne borom kër bu ragal yàlla la mooy bul sàkkoo topp yàlla li ngay def ci ay nawaafil moo xam ay koor la koori ngàtt nga wala ay julley naafil la lépp loo ci def rek nang ci tàgg sa borom kër jigéen ji nga xam ne dafa nekk ak borom këram ba yàgg mu jóg jàpp di julli te la muy julli nekkut farata su boobaa su ko borom këram aajowoo walif muy julli googee aajowoo gëm ko aajowoo loolu moo gën a nekk ci moom farata te it moo koy ëpp aw yiw su ko gàntalee nag ngir ne day taxaw naafil la bàyyi borom këram ca lam ko woo su boobaa moom bàkkaar bu rëy la ci amee waaye lam ci am sax tuyaaba loolu mooy li nga xam ne moom la Bilaal ibnu Xumaamata nettali kon jigéen mën naa woor ay koori ngàtt nga mën naa def ay naafilaam itam bu nekkee ak borom këram waaye lum ciy def ci ay koori ngàtt nga na ca waxtaan ak borom këram ba mu jox ko ci ndigal lu muy def ci ay nawaafil yoo xam ne mi ngi nekk ak borom këram na ca waxtaan ak moom ba mu jox ko ci ndigal lu ko mooy lam ci doon wut ci aw yiw bàkkaar lay nekk ci moom waaye la ca war a nekk ci aw yiw ci moom ñu jox ko borom këram loolu mooy wala tarumi taatallahi bila taati zawjika attaqi zil ula waaye nag loo xam ne farata moom loolu moom taxul ñuy wax loo xam ne farata la jëla suñu boom gàll boo nekkee sa borom kër waxtu wu man doon ba waxtu julli farata jot wala waxtu joxe farata su booba moom doo ca sàkku ndigalam ndax ndigalal suñu borom moo gën a far ndigalul mbindeef kon Bilaal ibnu Xumaamata moo nettali xadis boobu wax ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne amul jenn jigéen joo xam ne da nga julli wala nga woor ci lu dul sa ndigalal sa borom kër lu dul ne sa julli googee ak sa koor googee dafay nekk ci yow bàkkaar bu la gàccu waaye lañ ca war na am ci aw yiw ñu defal ko sa borom kër kon jigéen ku war a góorgóor la digganteem ak borom këram ngir la ci nekk ci ay xàq yoo xam ne yu mu war a matale la wala yu mu war a dem ba ca kattanam yem dem bañ koo sàggane benn yoon sëñ Musaa Ka wax na ci wasiyatu niswaan jigéen ju merloo sëriñam ciw làmmeñam feek mer ma seexul yàlla mab nay jëfam jigéen lu mu jaamu yàlla ba mel ni Maryaama mu xam ma yella te toppul boroom këram ba am ngërëmam jaamum ya yàlla du ko nangu jigéen lu jaamu yàlla ba mel ni Maryaama mu xam ma yella te toppul boroom këram jaamu ya yàlla du ko nangu jigéen ju làq ngërëmal boroom këram yàlla gërëm ko Mustafa gërëm ko dal koy gërëm jigéen ju làq ngërëmal boroom këram yàlla gërëm ko Mustafa dal koy gërëm jigéen ju làqul ngërëmal boroom këram yàlla du gërëm ko fa yàlla du gërëm yónneen ba it du gërëm jigéen ju làqul ngërëmal boroom këram yàlla du gërëm yónneen ba it du ko gërëm loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax fa haysuma radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati loolu la sëñ Musaa Ka warafal ci wasiyatu niswaan wala kon dañuy taxawlu foofu insha Allah di ñaan suba defal ak dig ak topp assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey